Assalamu alaikum mbokki Senegal, assalamu alaikum mbokki bitim rew, assalamu alaikum fep fo xamanteni doomu adama mo nga fa rawatina ab julit. Dama ñew pour netal len ben dajje bo xamanteni mom la dajje ak Sayidina Ousmane Sonko. Billahi wallahi wa tallahi budé li may wax amul. Yalla buma gisante samay wajur ci kaw adina te yal na len jëk dem ñom ñu tok fi ba doyal man ma dem fi wak ñaari fan ndax li may wax ni sama bir xol la ko tubé te sama bir xol la ko jëlé te budul dëgg yalla buma fekke sama ndariñu doom billahi wallahi wa tallahi dëgg la bi dama tedd di nelaw may nelaw ba ci yag ma gënt tok ak Sayidina Ousmane sol no sama xol mo ngi fess billahi wallahi ta'ala mom mo ngi tok ci kaw man ma tok ci souf asi gi xol ka ni ka señ bi mun ma man ka ñaanal no mun ma deed way sambu man duma señ man ka xamna ni do señ waye ñaanal ma ndax man sama señ nga billahi wallahi ta'ala ba pare si bir gënt ji ma si gi xol ka ni ka Sayidina lende na la ka xamal billahi wallahi ta'ala ni la ka waxe li nu lay jign soudé defoko 2024 bu soba yalla bo déposer candidat yow lay voter soudé ya ka def 2024 bu soba yalla bo déposer candidat té sans éo discours yow lay voter ndax man yow sa jëm jariñuma lima amal jariñ moy discours bi nga xamanteni mom nga tenir yene ji nga xamanteni mom nga am ci bir Sénégal lolou moma amal jariñ té ni moko waxé ma wax ko ko ci gënt non la kay waxe ci public ba adina bepp degg ma gis ngeen Ousmane Sonko bis bu yalla sunu borom defé yalla bu mu am waye bis bu yalla sunu borom defé ñu yobbu ko sujet ka genn ay preuve ay vidéo yo xamanteni dañ ka fekk mu tim Adji Sarr ak ñaari pistolet diko violer billahi wallahi wa tallahi 2024 mom lay voter ndax man lolou la gëm man gëmuma Ousmane Sonko nit ki mu doon gëmuma ko man lima gëm moy wax ji mi wax ak djub ji mu djub li nga xamanteni ñun mom la ñuy gëmal te ñu gis ka te musuñu ka gis ci kenn ko xamanteni Sénégal la soso wala Sénégal la magge wala Sénégal la yaro man lolou la gis ci Ousmane Sonko motax discoursum man li nga xamanteni yene ci mo am ci bir Senegal man lolou moma ñor ci Ousmane Sonko mais lumu def vie personnelle ñoruma te xamna ni deful dara ci len kasi wax kon man lima len bëgg wax rek mo yene yi nga xamanteni da ngeen kay sosal ak dika ji gis ni Ousmane Sonko budé mo def lolou Adji Sarr sax man mom lay voter xana kay lolou jeexna di len jiar di len magal len neex wax len mais sama xalat rek la wax ak sama bëgg bëgg jeureujeuf.